delloo ci sa xel pour bi sa bët war ngaa rëcc lool la raw ndax dootuñu ko dabaat li ci kanam nga fas ko yéenee baaxal fas ci yéenee am sa texe tey sax ëllëg kon mooy li gën a am solo suñu borom bu mu gëñee ci jamono ngir di xamal doomu aadama ne jamono lu am solo la kenn waru cee neenal benn seconde lu mu gën ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte ndax jamono ji mu wax day delloo si xelu nit ci jamono yi mu amee solo ñu ma waxee ne benn yoon rek la ko nit di am te bu jeexee jeex na mu setti ci ñi ci nekk ci perte gi gaa ñi nga xam ne gëm nañu génn leen ngëm nag gëm naa rek bu ngëm diw nangu na ne yàlla am na nangu ne moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tolluwul sax ne mbaa ci ko bëgg a jàng ba wattu alquran tolluwul sax noonu tàmbali la bu sew boo xam ne benn tàmbali gënu koo suufe ñi ko gën a suufe kenn konteetu ko muy tàmbali du dara ki gëm ne yàlla am na moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax dëgg la gëm nangu naa kon iman lu am solo la daan ko waxtaanee ci biir mu teg ci wa amilu saalihaati ngëm rek boo fa yemee doyul ndax suñu borom dafa santaane ñi gëm dafa ne yéen ñi gëm def leen nangam bàyyi leen nangam kon wa amilu saalihaati jëf ju baax ci la bokk daan ko waxtaanee yemul ci jëf ju baax daf koo leeral yokk leeral mu ne watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr mooy dina dajale fii mooy dina fund fii mooy dina bëgg a waxtaane itam ñi gëm jëf-jëf yu rafet ñu boole seen bopp boole seen xol dénkante ci muñ dénkante tëkk muñ kat sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy genn wàllu ñu ne xam ngeen ne li ñu tere lépp ngir nga mën ko bàyyi faaw nga muñ liñ digle lépp léeg-léeg mu metti waaye mu ne tax nga mën koo def ndax mu ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri dëgg nag mooy mucc su ko xamul tey da nga ko xam ëllëg te fa nga koy xamee ji du la gënal kon doomu aadama itteem la war a nam jeex si itteem ndax nekk gu gàtt gi muy nekk fii te lu mu am fere ëllëg fii la ko jëlee ci nekk gu gàtt gi kon war na farlu lool ba feesal jamonoom dell ak lu baax ndax sàggan ni ñu koy faral di misaale ne di dund bàyyi may yem ak ñoom mooy boo soxlaa rek fas yéene mu faju boo xiifee fas yéene loo fexe loo lekk boo naanee fexe loo boo maree fexe loo naan boo gëmmentoo fexe foo tëdd ba nelaw fexe nelaw boo ñàkkee wut fexe am kon mais suma bàyyi ma yi ndax ñoom itam ni ñu aajowoo rek lañu mu loolu mooy dund bàyyi ma mooy dund gi yées ci dund gi borom mooy dugg ci bàmmeel di diñee ko pande du añ du reer du ndekki ba ba saa di taxaw bu saa taxawee xàq yi amal jaam ñi te war leen koo fay du am lu mu leen fayee ñu teg ko seen i bàkkaar lu toll lam leen xàq yam leen ameel muy di perte adduna ak àllaaxira wala muy àgg ko fa am na yu bari yu nekk ci diggante bi kuraat bi am na tub adduna ngi fi waxtaan kon jaas itte ba ne la nit ci war a nàmm ba mu ñaw lu fas yéene dara bañ koo raw te loolu mu ñu rek la ko defee da koy defee te nit mënu la jàng ndax kuy wàññi doo tàmbalee ci fukk wala téeméer faaw nga tàmbalee ci benn ci li nga mën mu woyof ci yow nga di ko def saxal ko léeg-léeg nga yokk da ngay mujj àgg foo xam ne yooyu it doo ko yëg te doo sonn waaye boo nee damay nit ba mën a def lu bari wala damay nit ba feex pexem seytaane ngoog daf nan la ndaw nga nigal bay mag ku la wax ne da nga nit ba da nga mag xam nga kañ nga fi jóge tële nga da ngay nekk ba man ñàkk nga da ngay nekk ba am shaa'ir bi dafa wax ki mu doon tagg na tab bi gën ci tab bi ci doomu aadama am ne jullit la lahu himamun laa muntaha li kibaariha wa himmatuhu suxra ajallu min ad-dahri am na citte yoo xam ne moom ay citteem yu mag ak yu ndaw yu mag yi amul fu mu yële citte yi gën a daw ci it amee nag yow gën a màgg jamono lu day waar doomu aadama kon am yu mu war a gànnaayoo ba dugg ci xare bii nga xam ne mooy dundam gi mu fas yéene dund ci àdduna ba mu jeex mu jàll rek la noonu yi dafa bari bakkan seytaane bànneex àdduna kenn ku ci nekk taxaw jàll fas yéene xañ ak texe ak jàmm ëllëg nga dugg ci ngëm bu dëgër koroxlu mooy wayafal sa bopp nga xam ne doomu aadama du dara doomu aadama ci nekk ne ñaari malaayika ko yeew ci buum kii ku ci nekk jàpp ci buum waxtu mu rëy lool
fii ci suuf xëcc mu daanu waxtu torox loo wàcce boppam ka ca kaw xëcc mu jëm kaw mu yëkkati ko kon toroxlu ak bari tuub gannaaw kuttu bàkkaar yaa ngi mel ni mu la am bàkkaar sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen jéggalu maa ngi day benn bis dinaa ci jéggalu fukki téeméeri yoon dafa wax téeméeri yoon rek waaye li mu jéggal kenn xamul mu toll sama xamul bàkkaar yaxfir laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara kon nit ki gën a farlu gën a mën a wattandiku mooy sax war na fu mu toll di jéggalu suñu borom màgg na màgg foo xam ne donc la mu laaj la darajaam laaj la màggam ci laaj la tedd ngaam ci laaj la sañ-sañam bi laaj kenn mënu koo jox xaq te lu ci manqué nga da ngay seet nga bu kilifa bu mag yi gën a fonk bu toogoon fii rek nga sol say dàll romb ko rek doo cappax romb ko te day mu ne am nga droit da ngay gis ne bon dafa am moom it loo xam ne droit loo ci wàññi rek wu na si nga droit am man si nga ay xàqam kon mën nañ cee dal ci sa kaw rawatina ku toll ne yàlla nga xam ne kon benn xasiiru bët wax jëm fitte woo lenn lu dul yàlla lu jëmul ci li lay dimbali ba nga mën a jaamu yàlla rek tooñ nga loolu moo tax ñàkk bàkkaar amul dañuy wax ne yomal xiyaam yan yaay xappante waaye bopp du fa doxum neen waaye nag bopp dina fa doxum neen am nañu yàlla jéggal ba noppi féeteeg ñi ñu amee xaq fay leen waaye loolu lépp nag mu ne ko xattul xataat li arab yi wax mu ne ko xattul xataat laaj na coono bu mag laaj na itte ju rëy laaj na farlu kon nit ki nañ njëkk a gis ayib bi boppam te itte woo ko te woo bañ a xool ayib bi jàmbur kenn ku ne am nga ayib فإن أبصرت عيناك عيبا فقل لها فلا تبصري يا عين للناس أعين لسانك لا تذكر به عورة امرئ فإنك عورات وللناس أعين sa bët yi boo ci bëggee xool ayib bi keneen ne ko sama bët bii bul xool ayib bi keneen di ma indil musiba man mi am na ay ayib xool ko te la may wii bu ci tudd awra yi doomu aadama yeneen am nga ay awra te ñi am nañu lamiñ am nañu bët di ko gis am nañu lamiñ di ko wax fexeel ba di topp xàq waaye yow kenn bañ la topp xàq gis sa ayib bi morom nag te gisuloo sa ayib bu bopp ayib mënu koo gën a màgg ju rëy a rëy nga ko waaye ni ma ko waxee rek adduna xare la boo ci duggee di sallallahu alayhi wa sallam wax ne diine lu jàppandi la waaye ku ko bëgg a teengal rek yaay daw yanu li nga àttan yàlla bind na doomu aadama bindin woo xam ne li nga àttan boo ko yenoo bu ëllëgee nga àttan lu ko ëpp da ngay dem ba àgg foo xam ne daanu ko waxtaane insha allah waaye li nga mën rek fi nga toll bu ko sàggane bu ko leem def ko nga boole teggin yu mat sëkk teggin de moo la lépp mooy tax lépp ba mat lu mu ànd rek la yàlla soxla bu ko teggin mooy caabi ji ubbi àjjana mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu texe mooy tax a mucc mooy joxe barke mooy joxe ngërëmal yàlla it boo di kon yomal xiyaam ak ay angaari jëf yu fees suuf si te benn teggin néew ci duñ ko seet sax kenn du ko seet teggin dafa baax nga boole teggin ak yéene yiw mbindeef yëpp li nga yéene sa bopp yéene ko ku nekk booba la sa mbindeef ci mat tooñ na ma la tax tama noonu la wala xañ na ma nangam yow sa bopp yaa ngi koy sotle sa bopp yaa ngi xeex sa bopp ci dimbale ko moom ndax boo ko waxee lu ñaaw bu ëllëgee mu taxawu la poñe la ndax da nga koy ameel xaq kon sa jaamu yàlla ci nga jaamoon yàlla yaa ngi koy jox dana nga nay ci sa tuyaaba ci nga jaamu yàlla te xamuloo sax yàlla nangu na ko mu déet bu ko jox keneen mu ci góorgóorlu sonn ci ba noppi jox keneen woor ba weeru koor nag yomal xeyam ñu foqati ko jox keneen musiba gën a ko mal julli def li nga mën lépp ci sellal julli gi ak teewlu ba yàlla bindal la tuyaaba ju mag ëllëg nga jox ko keneen te li ci gën a bari sab noonu lay doon dara gënu koo metti dara gënu koo metti kon nit ki bi mu amee ay warugar
diggante moom ci boppam waaye ci diggante ñaari waajur yi jiitu coono yi sonn ci moom bor la mu war a fay ëllëg dana taxaw bis ba nga xam ne mooy yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughniihi bis ba nga xamee ne boo séenee sa mbokk li nga bokkal ndey ak baay sax da ngay daw ndax noo bokkoon nekk ci àdduna te mën naa am amel naa xàq yoo xam ne dana ko fay te li ma am doyul nga daw seen sa yaay daw seen sa baay daw seen sa soxna daw seen say doom daw am nga lu la doy sëkk ñoom la leen doy sëkk bis booba jaar nañ xalaat léegi-léeg di ko fàttaliku te nag suñu borom tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam nee na du boole ñaari ragal bukk ci nit ñaari tiit képp koo xam ne yaa ngi xalaat ëllëg ci tiit wala di ci am naqar bu ëllëgee doo am naqar bu ëllëgee doo am tiit waaye li ma waxoon rek ne dund bàyyi ma yi doo xalaat dara di dund rek nam la neexee doo bàyyi dara ngir yàlla doo def dara ngir yàlla bu ëllëgee nga rëcc bu xat ki xalaat tiisu bàmmeel ak lëndamaayu bàmmeel bu duggee ci bàmmeel day leer te daf fay am jàmm ki ko faalewul nag bu ca duggee lépp la fay fekk ndax jëfi doomu aadama yi yu bon yi yii safara la yu lakke yi ay jaani ñangoor la yi ay jiit yu fett yi ay gaynde te jaan yooyu moo wax ak jiit yi ak safara si kat bokkuñu jaan yi jiit yi dul tur yi kepp waaye niroo muñu sax ndax téeméeri junni jiit fettandoo la ci sa nagu bët bi moo gën jenn jiit joojee rek romb la dangaram xeeñ la kon nag jëf yooyu nga xam ne bu ñuy dugal jëmm ji ci bàmmeel ñi di ko arawti ko ndax yàkkamti nay jëf yu baax rek la jàmm de am waaye bu dul moom de dara day waar lool kon nga watandi ko xaq yi ñaari waajur laa njëkk a wax sa njaboot ci la ndax da nga leen di amel xaq te doom ci doo war nga koo tuddee turu lu baax lislaam boo ko tuddee turu woo xam ne dañ koy reetaane wala ñu di ko mokkee wala ñu di ko xeebe bu ëllëgee da ngeen layoo ci tur wi bu ma dee daal jàng dara du ko jàng bu yemal xeamee da ngeen layoo boo ko warul boo ko yarul itam sàggane ko mu yàqu sàggan àndandoo nit ñu bon ñu dëng ba loolu indil ko ndëngate ba indil ko texee di ëllëg buñ taxee mu poñe la te bu ngeen layoo mu yey la dañuy xala fab say rafet rek jox ko wala ñu fa ay ñaaw féefam teg la kon xàq ngoog yoo xam ne mat a taxawee xàq yi boo am xàq yi bari na waaye jamono bi dafa gàtt ñun nii tax xàq dëkkandoo am na xàq dëkkandoo dafa yaat ki nga bokkal kër ki nga bokkal gox ki nga bokkal dëkk ki nga bokkal réew noonu mu amee xàqi mbokkum diine noonu la tax sa mbokkum jullit boo ko xamalee lu koy jariñ waxuloo ko mu sàkk ko wala nga xamal ko lu koy lor te waxuloo ko mu wattandiku ko bu ëllëgee da nga ko fay xàq jooju ndax nee ñu nit dana toog ci jataay ba julli jot mu rocc ko dem julli ji dellu saat ne pat xamal loolu yëpp waxul dara lu xam le ne waxtu wi jot na boo liggéey te ndegam xàq jooju la ñuy toppante ak ci yii ci def yéen kon muñ bokk na ci gànnaay yi jiitu ak fàttaliku dee lu mën a dimbali nit la sallallahu alayhi wa sallam am na waaye ci saxaaba yi daan tënk ci farloom ak jaamu yàlla am ak bu wérëb ñu di ko tënk bu ne waaw naka la kooku defa fàttaliku dee bi buñ ko dégg daal mu di ko faral di fàttaliku mu ne fa ngeen ko teg kon nekku fa ngeen ko teg nekku fa fàttaliku it say bàkkaar day toog jotaay moom dong mu sàkk ci bés yi wala ci at ci jamono yi waxtu yoo xam ne day wéet moom dong delloo si la wéyoon lu mu sàgganoon lu mu jàddoon lu mu amee nit ci xaq li mu amee nit ci xaq te mënatu koo dabaatal mu di ko ñaaral bu juumee ba jëw ko wax ay rafetam tagg ko bu dee ko fi jóge bu jullee ñaanal ko wala mu julli ñaanal ñi mu amee xaq ñëpp dana wàññi xaq yi bu ko jeexal nit yomal xiyaam nit ki ne gis ay ñaawteefi boppam moo koy jëriñ waaye ñaawteefi keneen daf koy lor fexe xam ñaawteefi boppam di ko delloosi ci xelam di ko rëccu di wattandi di seet
ñi yem ak moom képp ba noppi te mu tane leen yàlla def mu tane leen bu amul woon benn dërëb it di yalwaan añ di yalwaan reer itam yàlla may ko jàmm mu fàttaliku ñi nga xam ne ñàkk nañu seen ñaari bët yi dañ leen di womat wala ñuy paramtu fàttaliku ñuy raa day mag yi gëm seen i cër mayu leen ko ak fàttaliku ñi nga xam ne amatuñu ay dëgg ba métti di leen bëgg a rey ba suñu sañoon dee lépp boo ko fàttalikoo da nga sant yàlla waaye foo jëlee sa xel teg ko ci borom milliards yi noos musiba dal na la dootoo sant yàlla dootoo jaamu yàlla ak ñàkk ay dëkk ci sa xol ngay mébét rek bu yemal xamee nga am gàcce gu rëy gu rëy kon nag fàttaliku sa ayib yi sa melo yi bu fekkente ne nit ki seet na boppam bu amee xel ba ne ah man de dama tayel wala man de ku bëgg àddina man de ku bëgg daraja la man de maanaam comme ni ko waxee ci wala koo xam ne ku la tooñ lu tuuti rek bala ngay am jàmm daal fayu wala nga def ko leneen lu metti wala dara doo bale mukk yu mel noonu ñuy tubaab di wax ku indicatif yooyu yëpp ak di sàkk ñu ay bañ te bañeel gi du dara lu dul loo xam ne lii sharia santu la nga bañ ca kenn ndax sharia ni mu la sant nga bañe ko nit te du doon bañ nga muy jëkk nga bañ waaye bañu doon jëmm ji ndax xamul bu jëmm ji mujj daan ko wax ci kanam ne si kon farlu fàttaliku say bàkkaar ak say ñaawteen te farlu ci jéem caa mucc nag yëm ko tuub bu baax yëm ko wattandiku aussi ci nga jéem a xam sa diine daan waxtaane xam sa diine te tàmbali ba newoon naa diine mooy nëggal ci di nit am ci la nit ki amee lépp ci la nit ki mën a ñàkke lépp bu ko ñàkkee waaye bul xeeb benn bindeef bu ko xeeb gaa ñu baax ñi loolu lañ gënoon a ponk léegi Seydina Jibril alayhi salaam suñu borom mas na ko ne demal ca àdduna nga xeet ca koo xam ne yaa ko gën la indil ma ko waaye na nga may indil koo gën mu wët suuf yi juróom-ñaar gisum lu mu lépp lenn lu mu jàpp ne moo gën lii ba nga xam ne gisul dara ba teelloo dem ci suñu borom ne ko awma li nga ma sant mu gis benn xaj bu dee ba kulliku ba yax ya des sa mu ne waaw te ma fab kii man war ma maa ko gërëm déedéet danaa ko fi bàyyi daal yéem na ko fab xelam dellu ci mu bàyyi ba mu demee na suñu borom gisuma dara lu ma gën mu ne ko gisuloo dara loo gën déedéet waaye dellu nga seet bu baax bu dikkati war gisuñ dara lu xaj bi mu ne man kon te ma indi xaj boo demee xëy na xaj bi la may laaj li fab xaj bi dem ba weesu ñeenti asamaan bay dem ci juróomi ba xelam dellu mu wàcc ko dikk ne ko gisuma dara mu ne ko eey waaye caaxaan yi demal laa la wax dama la sant nga dem indir ma loo gën wala koo gën mu dellu si wër ci su xaj mu fabat xaj bi ba ca juróom benneelu asamaan xelam dellu mu sànni ko fa dikk ne ko man daal dëgg gisuma dara mu ne gis nga xaj boobu boo ko indiwoon ngeen jàpp ne yaa ko gën loo amuñ ci ngëneel danaa ko farat ndax ngi taxol bi boo yaakaar ni yaa ko gën loo ko gënee maa leen boole sàkk dañ fa dooma dara lu may jëriñ benn njëriñ amaloo ma ko du yow di sa morom du keneen kon loo ko gënee nit ki kon ndax fi nga faral naa ko wax ci ay waxtaan ba tey benn wàll yi boo xam ne dafa jaar ci yoon wu xat ci des lépp di ban ak ndox mu dajeeg benn xaj dal di yëg ci ban bi wàcc ci ban bi wàcc xaj bi jàll taalib yi toppoon ci moom ne ko sëñ bi di nga def day na waar jaaxal nañu de xaj bi mu ne xaj bi daf ma gën fuuf tax amul benn bàkkaar suñu borom togg ko jëf te man xam naa ne fees naa ci bàkkaar ko amul bàkkaar moo gën ki am bàkkaar noonu mooy melaw ñi am xel gaa ñu baax ñi nga xam ne nit yàlla lañu bu ñu xeeb kenn du ñu xeeb dara boo jàngee xasida gi yaa saahi kulli ishtighaalin kullaha da nga gis ne borom ngi wax naan in taxju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insani fa'lam bi annaka zu jahlin wa zu safahin wa jaa'aka al-'udbu wa istidraaju shaytaani in rabbaka al-wara min naxwati min sharri hasadin wa sharri al-jaani bu fekkee ne jàpp nga ne yaa gën kenn ku mu doon te ëllëg ñëwagul bëgg a mucc moom mu alko ne la wóor ne ku réer nga te ko dof nga te nag li ñuy wax uj bu mooy naw sa bopp dikkal na la te mooy yées ci wastidraaju seytaane jey na la nax na la ñun noo ngi musloo yàlla ci yooyu ma tuddoon seytaane ak yooyu
تبلوران من شر الحسد مثلا والديان kon jëmm ji feeg mu ngi dund pare génn si xelam ci yu bare bu mu xeeb kenn ndax bari na koy xeeb fekk na moo la gën ñaari téeméeri yoon rabbani yi dañuy wax kam min sadiqin fi lgaba wa kam min aduwin fi lgaba kam min sadiqin fi lgaba wa kam min aduwin fi lgaba bari na xaritu yàlla bu nekk ci di jëf jëfi dof maanaam nekk ci réer ak caaxaan bari na it noonu yàlla boo xam ne fil ada maanaam fil ibadati mu ngi jaamu yàlla ñu waxee woon rek ne mën nañoo fekk ci biir jàkka yi ay nooni yàlla fekk ci bitu bi sàngara ba ay xarit yàlla waaye ndax mujj rek nit ki nag fee xamagul mujj lu mu doon waru la naagu te bu amee xelam du dal mukk ñu gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala am na jaam ñu farlu ragal ko lool ba ñu gën a ragal yàlla ñu ko gën a xam ñu gën a farlu seenu mujj deme ne mujjub iblis ñu tàbbi ca bon ba naka noonu safaan bi xam ngeen ne ku ñu wax Hind bintu Utbata Hind boobu mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyaan moo doon soxna si Abu Sufyaan bokk na si ñi gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koy soxare bokk na si ñi gënoon a bañ Sayyidina Hamza ndax Sayyidina Hamza moo rey baayam ak yeneen mbokkam yu bari mu bañ ko ba nga xam ne dafay neex laate ku ko reyal bi ñu reyee Sayyidina Hamza mu dikk fekk fi mu tëdd mu xoof noppee xoof tuñ yi xoof tokkel yi xoof mbari bët yi xoof loxo yi xotti biir bi génn res bi di ko yëy ndax soxare ko rek ak bañ ko nga xam ne kon mu ngi def li gën a garaaw li gën a rëy xarit yàlla bu toll ne Hamza xam mooy sayyidu shuhada ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe mu bëgg ba neexal Wahshi mi ko rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom du boole mukk dereti Hamza jooju ci biiru Hind ak safara kon caay-caay gi mu doon def ma yàlla baal mu gën a nekk ci saaba yi looloo ko texeel looloo ko ñu ko àjjana ndax deret Seydina Hamza ji jàlle ci biiram yaa ci kutam bi du ko boolee safara mukk ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne kon suñu borom mbiram kenn war koo naagu kenn mënu koo xamit ki daf koy jox rek boppam ak lépp tey topp ndigalam di ko ragal di ko yaakaar su tollu rek waaye mun loo xam mukk lii ami ci ëllëg moom rekk ko xam ni gis nga kon Hind bunt oto daf moomu di mu def loru ko dara la ko wàññiwul dafa jekki moo Safwaan ibnu Umayya ci mbestam Kaaba ga fàttali ko xare Badar bi seen xarit yi ak seen mbokk yi ñu rey yàlla ki ne tey jii day biir suuf a gën kaw suuf maanaam di dund ci kaw suuf dee ñu suul laa ko gën xam nga lu wax ni man day Safwaan su dul woon sama njaboot yi nga xam ne bu ma dee wacc leen ñu tumu ranke dana fab sama jaaj si dem Madinatu Munawwara fekki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rey ko ndax xam naa ne bu ma ko reyee du mu mucc waaye kon bu ñu ma reyee it ñi mu fi bàyyi dañuy tumu ranke Safwaan ne ko gàttul naa la loolu lépp sa njaboot yëpp danaa ko booleeg sama njaboot yar ko yow yor leen te du ma sàkk benn ràññetle kon nag dem naa dal di gàttu jaasim dem Madinatu Munawwara ba mu tukkee rek ak si di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sayyidina Omar gis ko daal di daw jiitu ko ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam Omar mu wax kët ngi nii tas lu dul ay indiwu ko ñëwul ngir jàmm mukk ne ko anam ne ko ma nga ne gàccoo jaasim na ñëw Omar ak si sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu ci la indi mu ne ko sama doom jigéen jàpp laa bëgg a jot ngeen bàyyi ko ma yóbbaale ko mu ne ko déedéet yow nga toog ca mbestarum Kaaba ga yak Safwaan ibnu Umayya yéen ñaar dong kenn ñetteelu leen ngeen fàttaliku ñi ñu rey xat la Badar ñi ñu rey ca Badar yéen nga wax ko daal di nekk li ni nga ko waxee yëpp ba mu àgg Umayr nag yow daal ñun ñaar ñi nekkoon foofa daal bu fekkoon ne kenn rafetlu ma ne moo la ko wax te sax kon it dana ma jaaxal ndax ban ko waxantee rek laa daal di aw yoon wi te dama dawal sama fas gaaw kon xam nga ne kenn wax la ko yow daal yonent dëgg nga li ngay wax daal li ngay woote mu ngi ci yow man damay tuub daal di tuub nga gis na Umayr mu wax moom le
li ko taxoon a jóg mooy di gën a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye si yéen fi mu mucc xam ne kon suñu borom ay mbiram doy waar. benn xamaar koo xam ne dafa amoon bitigam bi ca jaay lu dul ñol mooy ndox mu bat nañuy naan ba nga xam ne bërëb ko bépp siiw na ci caay ñu ne kii daal yàq na xale yëpp ci sàngara dafa bon na benn sëriñ nitu yàlla ko am doole fa dëkk ca quartier ba ñu ñëw ne ko dañoo bëgg nga ñaanal nu waa bii daal mu tee ndax jàmm am da leen waa baax na parce que mu tëdd ko guddi suñu borom man ko ilham ni ko wattul sa bopp de ku ko ñaanal dara sama xarit la de sama xarit dëgg la ko ñaanal lu ko mukk dañ ko daal di xëy dajeeg waa ji mu ne ko yow dégg naa dañoo ñëw nga ñaanal ma ndax ma dee sooy bo ñaanal danga ma mën a dara mu ne ko gis nga du ma la ñaanal ba ñëwee wax ma loolu de nekk li ko ni ko suñu borom xamale mu ne man mii mu ne ko waaw mu ne kon de damay tuub ko gis nga loolu daal di tax mu tuub des ngeen fa mu jaare kon nag ñu ngi ne suñu borom yu di leele fi ne yu di naxaare fi léegi mooy di am moom mooy lu wax moom doon rey si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu di tuub xam ngeen ne Sidna Omar moom ku nit ku ñëwal la ku doy waar boo xam ne kii day xam lu nëbb lu nit ñi xamul daana wax sax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk aaya ji wàcc dëppoog li mu wax boo xam ne day xam lu nëbb lu nit ñi xamul daana wax sax dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk aaya ji wàcc dëppoog li mu wax daanaka lii sax sallallahu alayhi wa sallam wala laaj yëpp bu fekkee Omar wax wala mu nekk bu fekkee ànd ak ñeneen fu aaw bu ñëwee fukkoon bi Omar wax comme ne ak xaq ma Omar ñeneen wax loolu day dafa ñu ne dafa def xabaar wala xabaar la rek daa wane sama wax ko waaye war na mënu ma wax mu borom ak fa nekk ci nit ñi waaye da am xam boobu fa xam ne fa mu rek yàlla kenn mënu ko wax kenn mënu ko ko waaye rek ñoo ngi wax nag ci li ko di xam bopp boobaa nag yaa ngi waat yow fexe du fexe du mag te lay sellal sa jëf ndax ñu ni ko yàlla bindee kenn du rala ante choix ci nit fatra dafa xool ak jëw lépp dafa nangu ñu ne ndax ñu ko bindee muy su nangu ci nangu ñu war a jàppat ñu ne war a matal lépp boo ñëw ñu jëlee kàddu gi ñu ne wala ñu ne soxla ko ba ko fekkee mu mel ne kooku nekk sànq xool bi ñu mel ni dana neex ci moom trop waaye ku jël loolu yee kon du ne day neex ci moom wala di ko nag yu bare yoo xam ne dafay ñu dara te du dara te day yóbbu nit ñu bari te wàññi wàññi it yow ci kaw si suñu kéemaan nit ku daal nit kéemaan nit katanam dara ne waa jàng dañu waxtal karaamate li kulli faatati da'ban wala mu'tiya kulla xaarati lu nga def ci def bi ndax loolu ba ko ci jëf ci fardu ak melo wala déedéet wala maa yi dañoo tax ne karaama yow ci kaw nit ñi kéemaan nit ku daal nit kéemaan ci katanam dara ne waa jàng dañu waxtal karaamate li kulli faatati da'ban wala mu'tiya kulla xaarati maanaam bi atal takk loolu mu jéem a xam ay mbiram la ñu teree ñëw ñëwuñu ak lekk yàqam fekk na mu bu dee te du mu fekk waaye sa mboq ko bokkal mboq bu jóge mu dee dana ko bëreetu lekk yàqam ñun la koy ñëw dara bëri ko bàyyil ngistal bàyyil naw sa bopp ak naw sa jëf bàyyil kañaan bàyyil rëy bàyyil ñàkk yërmande ci nit ñi bàyyil topp yëkkatiku tiim say morom ñu fëne leen kaw ndax jëw moom dañu benn saako jëw mu gën a fawaat fukki njaar kon lu bon gannaaw bi ñu ko mënee ci lekk yàpp nit medd dañu sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa toogoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen ñëw
wax soxlaam wax ju rafet ju leer ju jub ne ak am balaaxa bu dul woon ne boppam mi dafa gàtt mu ne ko jëw nga ko de mu ne ko ak li ma wax di dëgg sax mu ne ko bu dee dëgg bu ko déggoon mu naqari ko déggoon du ko neex keneen ki nga xam ne gis na Aysa ba tey dafa ne ak gudd mbubb mu ne ko xaastandikul bu xaastandikul mbubb yàpp mbubb fasu ba mel ne yàpp mu ne ko boo ko wanaasi woon rek dara laa la du géej du ma la fee def sa pare faaw nga jaari ca ak mu jaari mën a dem ñi nga xam ne itam Sayyidatuna Safiya soxna Yonent bi la woon alayhi salaatu wa salaam dama yàlla baal dafa nekkoon ku njoola di lool Sayyidatuna Aysa ne xasbuka min Safiyata maanaam nii rek la toll mu ko wax nga baat boo xam ne buñ ko sànniwoon ci géej gi mu weexal ko xat mu xam ne kon jëm bu rëy la gistal ñëw yéeg ko fuufu ndax koo xam ne sa xol dara ci xubbu daat nekku ca mooy ngistal ndax ngistal ko def bu yomal xiyaama ba ñuy fay nit ñi dañ naan la ci taxoon ngay jëf muy ki nga doon ngistal demal mu fay la waaye yàlla du la fay yàlla bi salaatu am nee na suñu borom axna shurakaa yi suñu borom moo ko waxal boppam tabaraka wa taala an shirki lépp ko boole keneen moo mu génn ca wacc kooka loola dako noonu añaan nga xam ne moo lakkoon Iblis ndax ni mu añaane woon Adama alayhi salaatu wasalaam moo ko Xawaa ci àjjana xam biñ ko ci sujjóotlee ba mu nekkee tël mu bañ bi defe ne moo ko gën ndax ne moom dañ ko bind ci safara te safara lu leer la ci ñu bind ko ci ban te ban dafa tëx lëndëm ñuul mu daal sukkandiku ci loolu muy xiyaas bu yàqu ne moo ko gën ba bañ a sujjóot ci moom ba ñu alak ko ba mu ko fekkee àjjana mu añaane ko ba fexe ba génne ko moom Iblis añaan boobu mu añaane Adama moo ko alak kon añaan nee ñu day lekk ñi nit ci tuyaaba yu bari yi mu jaamu yàlla añaan daf koy lekk ba mu ne ko moom Iblis añaan boobu mu añaane Adama moo ko alak kon añaan nee ñu day lekk ñi nit ci tuyaaba yu bari yi mu jaamu yàlla añaan daf koy lekk ba mu fet wecc dara jëru ko rëy nag ñëw yësati rëy moom suñu borom rek ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la ridaauka rabbil kibriya wal baha kama izaaruka ya barul jalaalati wal majd borom bi tabaraka wa taala rek moo jagoo rëy ndax moom rek rëy dañu ne war na ci jullit ñi ñu jikkoo ci koy suñu borom yëpp maa adal kibriya li dul rëy moom suñu borom doom na ko jagoo wa adami rahmati lil insaani ñàkk yërmande ci nit ñi sallallahu alayhi wa sallam nee na man rahima walaw dabihata utfurin boo yërëmee rek yàlla yërëm la donte picc mu ñu rey la nga yërëm ko suñu borom dina la yërëm leen ñi ci suuf suñu borom yërëm leen man ka ca kaw yërëm leen waaw wala maa wi daañu fi ne am na benn jigéen joo xam dafa moomoon boppam lu ko toog rek ñu def ko benn bis muy dox ba fekk am na xaj boo xam ne ci kam bu ko am ndox mar bari def na mu xaj yi di def mënul naan mu daal di ni sa xuun gi mu takkoon xaar ko fatte ko yeew ci dàll bi yoor ko ci kàmb gi génn ndox ci xaj bi mu naan mu delluwaat yoor ba xaj bi man di demal boppam bi mu deewee ñu gis ko ci teraanga gi doy waar ak nguur bu mag ci àjjana ñu ko laajee lu waral lii mu ne xaj bi ma yërëmoon moom la sama borom yërëm ñeneen ñi wax ne ci ulama yi kenn koo xam ne bi mu faatoo suñu borom daf ko xamal ne ko jéggal naa la ci sama yërmande waaye ana loo defe ne moo tax ma jéggal la mu tudd jaamu yàlla yi ma sa jaamu yàlla yëpp lu ci nekk mu ne ko sabab nga ko defaloo ma ko ba mu jaax ne ko man xaw ma kon du tax nga yërëm ma mu ne ko benn gis see faral naa koy net bi sax ci conférence benn bis daal ci bisu mbooye bu tàng yaa ngi bind am weñ woo xam ne dafa mar ba gu naanu loolu bis boobu dee li nga sëppee xale nag yëkkati mu tàcc di naan nga bañ a bind bàyyi weñ yi ba mu naan ba mandi naawal boppam nga soo kon ci bind noonu nga yërëm weñ bi moo tax ma yërëm la kon ku amul yërmande moom mujj bu ñaaw ndax yi mu wax
mu di juróom-ñaari ayib yii di ayibi xol di ràgg xol di ay feebar asamaan su ci nekk malaaka daf fa toog ni malaaka dañ ne ko fii la jëf yi jaar ci bunt bii lay jaar bi dem ci xadra ba ñu nangu ko jëf ji fi jaar yow jëw rek lañ la seetloo moom nga visité jëf ju ñëw nañ ko fuye bu xamee ne xolu borom te dañ ko ci gis jëma nga ca wala mu nga ca lamiñ wa bu mu jaar ci jël bunt bi damay farlu lool di jëf bari yërmande ragal yàlla farlu di jëf ba faat fam di rëy lool malaaka yi ci suuf di ko naw di ko yéen malaaka mi yóbbu jëf yi fab ko ba àgg ca bunt bu njëkk ba da ko déglu jàng xaaral teg jëf ji mu xool moom bëtu jëw rek lañ ko saxal lu baat buy jëw nekk lu mu tuuti jëf dana ko fi gis dañ ne ko kii yàlla du ko nangu taxañ ko dóor ko ci bët keneen jëf ñu ñëw jaar ci bunt bu njëkk bi ñu seet gis ñu ci dara lu ñu jëw waaye ñu gis sa gis sax ñu taxañ ko sànni ko ci bët te asamaan ñetteel li ci oj bu mooy naw sa jëf buñ ko gisee si jëf si fekk jàll na yi yëpp seet nañ ayib yooyu yëpp amu ko mu demee nag ba ca ñetteelu asamaan si gis ca oj moo di naw sa jëf ñu daal di koy delloo ba ca asamaan si ca tegu fii seet kañaan xool jëf ji gis ci kañaan ne kii suñu borom du ko nangu loot ko ci bët ji def ñàkk yërmande bu fa àggee kooku ñàkk yërmande rek lay seet si jëf bu ko seetee bu ca nekkee rek dana ko gis daal di koy taxañ tànni borom ci bët kii dafa bëgg daraja bu waaw kii bëgg daraja rek moo ne ci xol bi ba fees su sañoon fu mu jaar nit ñëpp dañu naan nii est-ce que jëf ji ñu seet jëw newu ca gistal newu ca naw sa bopp newu ca kañaan newu ca rëy newu ca ñàkk yërmande newu ca waaye bëgg daraja ca nekk ñu sànni ko ba ka nga xam ne muy ñëw ñu seet yooyu yëpp duñ ko ci jëf jooju mooy jëriñ borom kon ayib yooyu nga xam ne mooy vague gi xol nit ki dafa war a góorgóorlu ci dindi ko am na ki nga xam ne garabu rëy wala garabu añaan wala garabu sax garabu ñàkk yërmande wala garabu ñu sax na ci xolam waaye dëgg na care moo tax it maanaam góorgóorlu daal ci ko étouffé maanaam yëpp ko nag yi ma daj ndax doomu aadama suñu borom fi ko bindee noo xam ne lu mu tàggatu rek dana mën ca loola loo xam ne nii ku tàggatuwul doo ko mën gis ngeen ko ci lépp li ñuy wax yoga ak entraînement yi ñuy def ci sport ak yëpp nit bitti doomu aadama mel cër yi noonu la suñ ci mel boo dee faral di fàttaliku dee di fàttaliku da ngay mujj rek ragal yàlla lool boo dee wét di fàttaliku sax sa gannaaw li nga weesu ak li nga def mu tiital la fàttaliku sukuraat ak bàmmeel ni mu doy waar xam ne kan xët la xam ne buñ ci roofee nit ki ma ne suñ ko sóorul woon tax bu bëggee jóg du mën a jóg càngaay liñ ko laxat loxo ndey jooram bi nga xam ne ci la tëdd amul fenn fu mu sukkandiku mënul walbatiku sax buñ ko sóorul woon sax bu bëggee jóg du mën a jóg ñu sóor ko nag ba mu fees ñu jël ko dem bàyyi ko fa rek bayomal xeyam nit ñuy dox seen soxlaa ko waxati moom bokkatul bëgg a fa rek te xalaat lool day waar kon nit ki bu dee xalaat yooyu di ko faral di def wala muy déglu bërëb waare yoo xam ne dañuy wax dëgg rek wax li am mu di ko faral di déglu yooyu yëpp day yokk ngëm yooyu yëpp day yokk ngëm naka noonu siyaar ay bàmmeel yëpp day yokk ngëm ba nit ki àgg foo xam ne du ko foofoot waaye ki nga xam ne mooy ki ma waxoon dund bàyyi ma ni ma waxoon ne fu ko dundee rek ah sallallahu alayhi wa sallam de nee na yamutul maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi nit ki li mu dund rek ci li mu dund rek ci lay dee ndax diggante fi nga xam ne fi la nit ki bokkee ba tamit di xool asamaan nga xam ne malaayika lay xool amatul atte adduna dégg nga gisatuñ ci adduna dara diggante boobu ba baroo bi rot yàlla rek xam ne si biir sax bari ak doy waar a fi nekk doy waar a fi nekk koy xalaat di ko jànqal ak di ko tiit yàlla mën na koo way sax incha allah kon nit si te dara rek lay def day yéeg ndànk rek
mu newul yàcc ci bàyyi boppam rek lap ci àdduna ay soxlaam ay bëgg-bëggam lii mu jëflante nit ñi rek moom day gën a doy waar rek ak ragal yàllaam day dañ gëm yàllaam day wàññi bu rek day wàññi bu rek ba dee ñëw fekkee ne mu góorgóorlu boppam góorgóorlu bu yàggee dund nga xam ne bis bu ne mu yokk tax nit ki war ne weer wu ne mu seet ndax weer wa passé la gën wala ci weer bii la gën su fekkee ne weer wa passé ci la gënoon def juum na daaw ak ren man daaw ak ren lu ma ci gën ndax ren laa gën ci daaw man daaw laa gën a farlu daaw daal daanaa def naa nga naam te def ma ko mu ci baa ngoog waaye bu la wóoree ne ren nga gën ci daaw sant sa borom te gën a njombooti déwén ñëw nga gënati sax ren jii bu yàggee da nga àgg koo xam ne fooguloo ko waaye nag fàtte sa bopp mooy yenn nekk yi ci àdduna fàtte sa bopp nag fàtte yàlla ku fàtte yàlla yàlla fàtte la kon doomu aadama bi dafa war a di jëmale xolam ci yàlla di xolam jëmale ko ci yàlla adduna ku fi nekk am jëfi adduna yoo def ndax waru gar yi daf fee nekk te war la te mën loo ko bàyyi da ngay dund te kuy dund faaw nga jëf-jëfi kuy dund waaye nag bu labal sa xol ci adduna ak nëbët yu bari di dellu si bokk na ci ñi dimbali nit fàttali ko dee am xarit wala mbooloo moo xam ne boo fa demee daañu waxtaane lu baax mu fàttali la ñu mel ne lu xamaat ñu koy nam di ko fomp loolu la def xol ndax xol la ñu demee ni ci yére yi ñuy sol boo ko teree na jàpp day tilim kon mu aajowoo fóot nit ki nag bu fekkee ne am na dog bu muy def donte du woon jàngal fanaan du yàlla ci dog boobu waaye day dellu si fàttali ko li ci gannaawam ak li ci kanamam rek dana ko jëriñ lu bari da ko jëriñ lu bari sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi naa fii ci yéen ñaari waarekat bu ne cel ak buy wax waarekat buy wax mooy alquran jàng ko lu am solo la waarekat bi ne cel nag mooy dee nun nag ñun nañu dee ba daanaka du ñu waar musiba mu rëy ngoog moo di raggi xol ku ko def sa xol ragg na alquran nag jàng ko li muy jëriñ kenn mu ko wax xaraf bu ci ne li muy indi Seydina Ahmad ibn Hanbal lu mu génte gis suñu borom tabaraka wa taala daf ko laaj ne ko ana lu gën ci lu la nit jaamoo façon jaam ne moo gën xeetu jaam bi gën laa ko xam mu ne ko jàng alquran maanaam gannaaw def farata yi mu ne ko xanaa ci ko xam maanaa yi boo di ko seetal mais ku ko xam ku ko xamul xam ne kon ni ñu koy faral di waxee rek boo tiimee alquran di ko jàng doy na la nga teewlu ne di wax suñu borom la nga màggal ko gépp màggal jublu penku ànd ak njàpp xam ne wax yàlla ngay jàng tabaraka wa taala rek surtout yàlla rek ko xam doo ci xamul dara it fu ferul ijji sax mën loo jàng alquran astaghfirullah al azim ak salaatu ala nabi lu rëy la mën naa am jamono ji gàtt woon yooyu yëpp sax ban waxtu ñoo def ma tëjee ban waxtu lañ waroon a kii wala mu nekk ci laaj yi bopp def na lu bari ah kon nag nit jubale xolam sa dëkk du xolam ndax jaamu bu mu mën a doon boo ko dee def rek day mu dinga pëkk ko ba dootee ci moom sa bopp boobaa nag yaa ngi jaar yoonu texe dëkk texe bu mag te ngay sellal sa jëf ndax ni ko yàlla bindee fitra la al islaamu diinul fitra dafa xolam ak ci cër yëpp dafa nangu diine ndax ni ko bindee la muy du nangu diine mooy lu war a jàpp diine war a matale lépp boo gisee mu jàng tàggane diine wala diine saku ko dafa feebar mu ngi mel ne kookuy lekk ban wàcc ñam yi ban neex ci moom trop waaye bu delloo see comme diine day neex ci moom wattandiku nag yu bare yoo xam ne dafay niru dara te du dara te day yóbbu nit ñu bari comme way mu woote yi ni ki kaw siif ni kéemaan nit ko daal di def kéemaan ci sa kanam da dal ne waa jàngoog dañu wax bal karamata li kulli fasiqi daqan wala uxtiya kulla xaariqi na nga seet ci def lii
ndax naw nga ko ci jëf ci farlu aku melo wala déet wala maa yi dañoo dàq ne karaama kuy faatiq rek yàlla du ko def ci yow faatiq mooy kan faatiq ñaar la faatiq bil jaahati ak faatiq bil aqdi maanaam bil aqidati faatiq bil jaahati mooy nee na kii day naan wala dafay màtt nit ñi rek wax yu bon kenn baaxul ci moom parce que dégg nit léegi koo ne moo baax rek la muy def fekk la mu ne auzu billahi loolu mooy ñaaw jëf su nekk ci doomu aadama yi nee na koo ne moo baax la muy def fekk la doy na waar de faatiq nag day boole ñaawteef yooyu mën nay naan sax ndox mu bon mi wala muy sàcc wala yooyu yëpp koo def faatiq ndox boo xaroon asamaan si wàcc jant bi du karaama maanaam istidraaj la yàlla lay jey rek ngir ëllëg ñu war la fi nga du may metti ndax li ngay def bay karaamata bi kulli faatiqi daa ban wa u'tiya kulla xaariqi suñu borom bind leer bind ñooñ leer ñoo xam ne ñoog leer a ànd leer di leen dimbali ñuy dimbali leer bind lëndëm bind ñooñ lëndëm muy seytaane yi ak ñi ñu yóbbaale ñi leen topp ak neen bind lëndëm ak neen sàkkal ko ñooñ muy seytaane ak ñi ànd ak seytaane seytaane ñu ngi ko bind ci lëndëm kon mu am ay ndimbal ay nit ñi koy dimbali ci neen jëmale nit ñi ci neen rek jëmale nit ñi pucci po jëmale nit ñi ci mbiri àdduna jëmale nit ñi ci xeebaate jëmale nit ñi ci sànq seen dund ci loo xam ne du leen jël ëllëg si daf leen di lor malaaka yi ñu ngi leen bind ci leer ñooy dimbali ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu leer di jëm ñooñu nga xam ne suñu borom daf leen defal tawfiq ak sadad xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala bu mu bindee malaayika yi ci leer def leen ñu dimbali ñi ci leer ñi ñooñu leer defal leen tawfiq boobu ak sadad boobu léeg-léeg leer fekk ko ak lëndëm mu mel ne masalan Seydina Ibrahima ibnu Adham ñu duggee ci benn bato fekk ci benn juif benn yawut bari xam-xam te mën a jaamu ñu waxtaan ba miinante yawut bi ne ko yow xam naa li ñuy wax wàllu yi ci seen diine ji ci ñooñu nga bokk ndax sama xam-xam xamal na ma ko waaye dama la bëgg a wan ne la ñun suñu diine loo gën a jub mu ne ko jox ma lay jox ma tegtal róomi ko waaw mu ne ko dana wàcc ci géej gi daal di taxa bi rek ne bind ci ndox mi daal di dem rek boole dem itam ne bu ma di lii mu def day torox te kon danaa toroxal diine daal di taxa bi moom it ne dogul ci géej gi ñu ànd dem ba wàcc ci géej gi mu ne ko yow jàmbaar nga dëgg xam naa ne ñoom seen diine ji dëgg la waaye ba tey xam naa noo leen gëm ne léegi dama bëgg nu ànd ab diir waaye nag dama leen jox ay charte mu ne ko charte yi naka la mu ne ko du dugg ci jàkka ndax bëgguma ko du dugg ci jaamuwaay yow yi ndax bëgguloo ko bu mu dugg sama kër bu mu dugg sa kër bu mu dugg sax ci dëkk dañuy dugg ci àll bi rek mu ne ko ba tey waaw ñu toog ñetti fan lekkuñu naanuñu gisuñu dara luñu lekk yow bi dal di dugg moom am na mu jàng benn nganum xaj di ñëw nank ñetti mburu dikk ba ci kanam yow bi moo dal ko fi daal di dem yow bi daal di fax di lekk woowul Cheikh Ibrahima Adham ñëw ko ñëwal nu lekk rek moom ba suuf Ibrahima ñu Adham daal di dellu ci yàlla rek mboom daal di def ñu dajee benn jëm loo xam ne benn xale lu góor bu rafet lu set yor ñam woo xam ne kenn xamul na mu tedde ak na mu fekk ko ci kanamu Cheikh Ibrahima Adham mu daal di tàmbalee lekk woo yawut bi bañ mu lekk ba suur ñu indi ndox mu raxasu yawut bi dal ne ko waaw man de sama xam-xam ci lii la yem yow weesu ma ko mu ne ko bu rafet mu ne ko loo ko weesoo mu ne ko su ma neexoon mën naan géej gi mën naa xam sama loxo teg ci weer wi yow yëpp mënu doo ci dara mu ne ko géej gi moom bu ko naan ndax ay bateau ngi ci da ngay lor ñooñu waaye tegal sa loxo ci weer yi ma gis mu daal di yëkkati loxo mu teg ko ci kaw weer wi mu ne ko yéen gët gi ne kon damay tuub daal di fekk si ko ci suuf
xam ne kon leer dana dajeeg lëndëm waaye leer ëpp doole lëndëm li ñu waxoon ne wax bal karaamata li kulli faasiqi da'ban wala ko wax ne kulla xaarifin mooy xaalu yahud boobu la mu ne kon leer mooy li nga xam ne njëriñam àndul ak lor du ci mujj lëndëm nag lu mu la niru indi luy niru lor ci luy niru njëriñ it lor cay mujj te da ngay ànd ak moom rek dem safara li am solo kon mooy tegtale yàlla wane yàlla nit kii wane yàlla mooy ki am solo suñu borom tabaraka wa taala ne ki ma gënal ci nit ñi mooy kii wane yàlla ki may tegtal nit ñi maanaam ki ma gën a bëgg ci nit ñi mooy kii tax ba nit ñi bëgg ma maanaam kii tax ba nit ñi bëgg yàlla mooy ki leen di xamal yàlla kon nag ki leen di sànq moom mooy ki gën a bañ kon nag gannaaw lëndëm moom mooy kéefar mooy lëndëm te lëndëm mooy leer ñi nekk ci leer lii seen warugar mooy xamle leer gi te mooy xamle yàlla wax mat nit ñi jëme ci yàlla buñ ko deful lor la ñuy doon ci nit ñi dootuñu doon njëriñ lor la ñuy doon lor suufe Seydina Xadir mu ànd ak yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ñu dugg ca gaal ga leen doon jàlle dañoo gis picc mu tuuti naaw ba ca kaw mu ñëw wàcc ba ci géej gi mu cof benn cof yëkkati ko tuuti waddal ko daal di naaw dem Seydina Xadir ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam xam nga lu picc mi wax ko déedéet mu ne kon nee na li ma xam lépp ak li nga xam buñ ko boole woon ci xam-xamu yàlla bi nga xam ne mën na koo xamal mbindeef waxuma ba nga xam ne mbindeef du ko xam ni mu ëppantee mu ngi mel ne toq ndox bi picc mi cof ak géej gi ni mu ko ëppee géej gi mu ko cofe ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmillahi illa kama naqas hada al usfur bi naqratihi min al bahri xam ngeen ne lu ëppante la ci tax koo gisee ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi yi ñuy def julli yi julli ci moom du ko jëriñ dara maanaam moo di rek géej gi boo yóbboon sa pot ndox wala sa kudd ndox dem sotti ko ca yokkuloo ko noonu la tegtale ndax waxuma yonent bi sallallahu waaye saaba yi gannaaw ñoo tëraloon lislaam ñoo xeex ba xàll ko ba nit ñi nag ko bépp jaam bu jëf ba saa di taxaw bu jëf ci lislaam rek la nga jëf la nga ca am daañu ko ca am boole la ñu jëfoon moo tax ñu ne saaba yi kenn mun leen a jot ci jëf mën nañ leen a jot ci daraja ndax daraja moom mu ngi aju ci tabet sans borom rek ku ko soog mu jox la ko mën nga am nit mën na am sax daraja yonent te du yonent waaye nag ci jëf moom saxaaba yi kenn mun leen koy jot Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu ni mu ko misaale mu ne suñu jëf nun ak jëfi saaba yi mu ngi mel ne melantaan bi dox ci suuf ak picc muy wax përintaan ni mu gaaw a muy naaw ci jaww ji noonu la ñuy wax tey waaye ñu gën a bari ci nit ñi nag dañoo jàpp ne dañuy wax mu kàcce fa mooy kashfu mooy wilaaya borom kashfu mooy borom wilaaya maanaam ci mën a toog fii di jàndoog Sénégal gis lay xew ca Ndakaaru di ko nettali dañu jàpp ne kooku mooy wàllu déedéet ndax kashfu ku baax dana ko am ku bon dana ko am seytaane dana ko am wali dana ko am yeneen dana ko am malaaka dana ko seytaane iblis diggante penku ak sow fa gën a sori ci sow ak fa gën a sori ci penku ci xet yi lu bët mën na ko feexaatale mën na dugg ci ak ni jaam ñi toll mën na dugg ci kenn fu nekk ci xolam génn juróom-ñaar fukki yoon mu defandoo ko ci benn xet yi lu bët ba doomu aadama yi ci àdduna daj moom góor boobule góor bu bon boobule mën na loolu waaw mbaa laaj bu bare ñu taxaw nan taxaw tay na yéen ñu ngi koy ñaanal fu mu toll nee na li muy leerlu mooy mbirum asaka nee na ñoom ñii liggéeyee fii nan lañu war a génnee asaka ak kan lañ ko war a jox. jërëjëf jazakallahu xayra jazaa yi am naa mbég ndax laaj bi daanaka suñu waxtaan rek laaj na kon loolu wane na ne yéen a ngi ittewoo kon seeni farata yi nga xam ne yàlla teg na ko ci seen loos te di leen ko laaj ëllëg te asaka di li ci gën a jafe matal ndax jullee ko gën a yomb waaye seet ne koor sax ko gën a yomb waaye ki nga xam ne li muy am wëtt bi muy am mi ngi ciy seet xaq yàlla bëgg koo génnee di laaj nag bañ a fétal bañ a tañax di laaj nan la ko war a génnee loolu rek ci boppam dafa am solo ndax yéene mooy lépp asaka nag farata la mooy ñetteelu ponk yi ci lislaam
Sidna Abubakar radiyallahu anhu dafa xeexoon nag jullit ñi ci ñàkk a génne asaka kon ni ñuy xeex ak yéefar ndax l'islam moom dafa wax ne benn ponk boo ci dem nga ponk l'islam yëpp mu ne nag benn mbote bay muñ daan jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ma ko joxul danaa ci xeex ak ñoom loolu wane ne asaka kon mooy mottali l'islam mooy tax mat li nga xam ne bu ci julli ñëwul du mat bu ci koor ñëwul du mat bu ci asaka ñëwul du mat ak gi sax am na ay charte ndax ci yoon julli moom ku julliwul dañ lay taxawal biñ la njëkkee laaj lu la tee julli bu fekkee da ngaa weer di waru julli buñ la reyee kenn du la sang kenn du la jullee kenn du la sang kenn du la suul ci bàmmeeli jullit ñi duñ jege nag sa bàmmeel bu fekkee nag nee nga jullikaay lu war la yàlla ak santaane waaye nag nanga ma tax bu ma julli lu mu doon rek ñu taxawal la bu waxtu wéyee boo xam ne bii boo xasoon kàbbar boo jullee ñaari rakka wala benn rakka bu ànd ak ñaari sujjóot ñi mat te dalul di kàbbar nangu woo rek ñu daal leere diggante bi boo demee dellu si waatee ne naa julli nañ ma bàyyi kenn du la bàyyi kon asaka moom muy koor noonu muy laab noonu ko wetti aj ku ko wetti dañ lay bàyyi yàlla maanaam ku ko diful wala nangu te defuloo ko yoonu kenn ñëw ci ndax mën naa am charte yoo xam ne mu nga ci biir te xamulu matal nga ko wala déet asaka nag dañuy dal ci sa kaw xeex ak yow buñ la ca dee rey daañu la rey waaye dañ koy génn dañuy fab sa dañ lay jàpp dóor la ba nga tàll ñu yeew la seet li nga am lépp ñu wàññi ko li ci asaka war ñu génne ko asaka nag dafa war na ci jur gi nuy sàmm war na ci mbay mi nuy bay war na ci liggéey bi nuy liggéey bi nuy liggéey nag bu fekkente ne kii jaayee ko jënd la ñaar lañu ki ñuy wax mudir ak ki ñuy wax muxtakir mooy ki nga xam ne am njaay nag mu ngi yem ci waxtu dara bare ni ki gerte ñor na wala dugub wala ñebe wala dara ba bari mu jënd def ci magasinam bàyyi ba mu ñàkk ba nga xam ne prix bi mën na yéeg lool mu jaay ko kooku moom waxtu bu jaayee rek la ñu naan club ci kawam bu fekkente ne nguurub l'islam la gouvernement boo xam ne l'islam gouvernement islamique la dañuy nommer maanaam ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di dajale asaka yi ñoom waxtu boo xam ne gannaaw l'islam weeru tamxarit la def muy njëlbéenu at bu tamxarit teroo ñu daal di jóg wër réew yi jullit ci yow ki nga xam ne nag moom mooy mustakir boobu nga xam ne day def rek ci magasin moom du ñu seet at mi waxtu bu jaayee rek lu ñëw daal day wàññi natt asaka ji jël ki nga xam ne mooy mudir bi mooy ki nga xam ne waxtu bu gisee lu mu yaakaar ne bu ko jaayee am ci dara rek bu ko jëndee bu gisee njëkk bu ko jaar mu jaay kooku ñoom dañuy faw waxtu tam xarit mi la ñuy seet mooy njël doonu at mi bu jotee bu ko génnee xam ngeen ne bu dee xaalis ñaari téeméer ñu ne juróomi dërëm maanaam robool osri moom la ñuy génne ci alal ji mu am alal ji bu ko génnee ñi mu koy jox juróom-ñett ñi alquran tudd la innama sadaqat lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili fuqara yi moo jiitu faqir mooy ki nga xam ne am na على من قد به ويرد بالبسم